salaamaaleykum dal leen ak jàmm ci Xarala Academy mbokk yi seetaan Xarala Academy tey suñu tutoriel dañu see bëgg waxtaan ci lu am solo mooy processeur mooy lan ndax dafa am ñu ñu posé question di ñu laaj lan mooy processeur ak tamit ban processeur la ñu war a tànn voilà tey nag ci loolu lañ bëgg ñëw waxtaan si ak yéen léegi li ñu njëkk a waxtaane mooy yan processeur ñoo am ak yan ñoo si gën a siiw bu ñu ñëwee ci processeur dinañ gis ni yi si gën a siiw mooy Intel du processeur la mais entreprise la boo xamante ni day defar ay processeur ak tamit AMD boobu tamit entreprise la ak tamit ARM léegi lan mooy processeur mooy li nga xamante ni moom mooy doxal machine maanaam composant wu ordinateur yi li ëmb machine bi moom moo koy may machine bi di dox normal maanaam comme tey boo cliquer di bind processeur bi moom mooy doxal loolu noonu wala tey ngay seetaan ay vidéo wala tamit ngay jeu processeur moom mooy nekk ci ginnaaw jeu yi di dox normalement léegi lan mooy corps bu dee ci français ñi mooy cœur léegi bu nekkee ni processeur bi dañ ni bii corps mooy moom benn cœur la am maanaam benn xol la am processeur dual core kon ñaari xol la am mën na def instruction yu bëri maanaam mën nañ ko jox ndigal yu bëri mu siy dox ok léegi bu ñëwee ci processeur multicore maanaam multicœur yooyu ñooy yan mooy yi nga xamante ni da nga siy mën a defandoo mbir yu bëri comme tey yaa ngi seetaan benn vidéo yaa ngi def tamit beneen jeu yaa ngi tamit taper ay document loolu la lay dual core yooyu yëpp mën na ko def wala tamit core i3 wala core i7 léegi yooyu moo nekkoon processeur yu Intel yi parce que Intel boo xoolee toujours da ngay gis ñu naan la i3 ak tamit naan la i5 ak i7 léegi bu ñëwee ci ARM tamit benn entreprise la boo xamante ni entreprise américaine la moom tamit moom day defar ay lu ñu naan processeur boo xoolee seen processeur yi ñu ko ëpp li koy utiliser mooy Samsung Galaxy ak iPhone 4 yi même tamit Nokia doon na utiliser seen processeur mais Samsung fii jamono toll nii ñoom am na processeur yoo xam defaral nañ ko seen bopp comme mel na Cortex A8 am na tamit yeneen yoo xamante ni ñi ngi koy waaj a génneewaat mu nekk loo xamante ni lu am solo la parce que ARM entreprise la boo xamante ni tur bi mi ngi naan Advanced Risk Machine léegi AMD mooy lan AMD tamit day entreprise la moom tamit day defar ay processeur parce que comme par exemple boo xoolee lu ñu naan Ford xam nga du oto mais turu nit ki la woon nit kooku moom lañ def entreprise bi bañ naan Ford mais du oto bi moo tudd Ford mais entreprise bee ko tudd comme tamit processeur tamit loolu la du processeur moo tudd AMD mais entreprise bi nga xamante ni moom mooy defar processeur bi moo tudd noonu moo tax mun la AMD Advanced Micro Device américains yi ñoom ñoo ko defar léegi bu ñu defee benn comparaison bu ndaw maanaam bu ñu lëkkalee lu ñu naan processeur AMD ak processeur bi nga xamante ni mooy Intel AMD moom moo ko ëpp doole parce que boo xoolee AMD processeur am sa machine du tàng boo xoolee am na machine yu ñu doon wax Toshiba ay temps ñoom AMD lañ doon utiliser ak yeneen machine yu bëri fi mu nii sax am na Lenovo sax am na yu bëri yoo xam ne AMD la am na tamit yoo xamante ne ay Core i3 ñoo si nekk voilà te tamit AMD tamit mémoire vive maanaam booy bind dara si mémoire boobu muy dem xam ne léegi boo fayoon sa machine sax bu tàkkaatee day ñëwaat foofu AMD tamit moo si mën ki nga xamante ni moom lañ naan Intel beneen bi tamit Intel dafa am ci lu am solo surtout bu nekkee ay connexion ak tamit di saisir yooyu Intel tamit am na si doole trop mais Intel tamit dafa am ay limites waaw boo gisee nag ñu bëri taamu Intel mooy Intel moo gën a siiw te tamit AMD tamit dafa nekk processeur boo xamante ni dafa cher voilà léegi bu dee dernier point bi ñu bëgg waxtaane mooy yow ban processeur nga war a tànn ça dépend yow li nga ko soxla pour liggéey ga ak tamit sa budget ni mu toll voilà ku nekk daal na xool li sa poste tollool ak tamit yow ndax liggéey bi ngay liggéey ban processeur moo gën a baax ci yow voilà mbokk yi doon seetaan Xarala Academy tey li moo nekkoon suñu tutoriel ma yaakaar ni jariñ ngeen si bu baax boo amee vidéo wala tamit benn thème boo bëgg ñu wax si rek bind ko si commentaire yi merci ba beneen yoon ci beneen tutoriel